Leçon numéro 21. Masalikul Jinaan. Amma iza naha bu dee jaamab yàlla bi sori na anir riyaa ci ngistal li xuwati tamkiini ngir dëgërëk koweek dara jaam cak gëm yàllaam ak jaamu yàllaam wasafaahi ak sell digganteem ak boroomam kooka fa aquhoo aqam aljahru mooy mu biral turu yàlla wa bila xafaa'i ci lujul mu di ko nëbb li nayli faidatil iqtidaa'i ngir mu ame ca yoolab ka ko dëgg ca moom baroy ko ca te wax wa loolu muy biral gi muy wax ko ca kaw ba ñëpp dégg ko moom turu yàlla wi ixtiyaaru sayxina almuxtaari mooy la nga xam ne tànn na ko sunu sëriñ ba ko ñuy wooye almuxtaar alayhi rilwaanul ilahi albaari yal na wàcc ca moom ngërëmal yàlla kay aji bind ja jaam ña fansur na nga xool aqi yow saa mbokk fii junnatil muridi ci téere bu ñuy wax junnatil muridi li sayxinaal xalifati ñeel sunu sang ba ñuy wooye sayxinaal xalifati moo ko bind ar-rashidi kay aji jub di nga ca fekk loola waxadd na nga limaale waxudda min adabi sikri saakiri limaaleel mu bokk ca teggin yañu war a sàmmonteel booy tudd yàlla julloosu abdin na jaam bi toog fi makaani taahiri ci béréb bu laab mustaqbilal xiblati na jublu xibla maanaam na jublu penku saa tarabuhi na doon ku ferenk laayu aw mutawarikan mbaa mu doon ku toog kamman salla mel ni kuy julli fahi na nga wattu maanaam na nga sàmmonteeg lii ñuy wax yow mi bëgg a am njariñu tudd yàlla nga boole ca tayiba raihatin nga yor xet gu neex ca sa jëmm ca sa colka ak bërëb ba nga ne lépp xet ga neex is ngir laa taxloo du weet majaalisu sikri jataay bu ñuy tudde yàlla du weet isaa ma tajloo ca lañu niir mooy ca lañu siiwal jataay bu ñuy tudd yàlla du weet anil malaikati ci ay malaika nefa bisti maahi ngir di déglu turu yàlla wañu fay tudd wa moominil jinni ak jinne nga xam ne ay jullit lañu bu ñu yegsee ci ba jataay bu ñuy tudde yàlla dañu fay teew di déglu boo leen gisee boo leen gisul ña nga fa toog di déglu turi yàlla ya alal ijmaahi te mbooleem fóoree daje nañ ci wax jooju ñoom ñëpp a ko dëggal waxudda na nga lim bokk na ca teggin ya ñuy sàmmonteel ca kay tudd yàlla ixlaasal fata na jaam ba sellal tudd yàlla ga te sellal jëmmam ja bi tasfiya ci sellal lépp bi tasfiya ci sellal askarihi sikar ya muy sikar maanaam turi yàlla ya muy tudd na ko sellal te wéral ko te setal wax ja min kulli sawbin te bu mu ca raaxaale leneen fadriya na nga xam loolu yow mi sàmmonteeg xam teggin yees war a sàmmonteel ngir tudd yàlla na sell na bërëb ba sell na sellal kàddu ya te bum ca rax leneen yow mi tudd yàlla wa in takkun bu dee da nga nekk mubtadi an di kuy doogo tàmbali mbir ma fa nafiyu daq ga awlaa moo gën a yey ci yow mu mel ni da nga ne luy loolu mu ne kii doogo jóg moom nay wax daq ga laa ilaha illallahu
moo tax mu ne di ko waxe noonu moo gën a yow yey aw laa moo gën a yey bi ko ci yow ci ngay wax bi la ilaha illallahu baata bi la ilaha illallahu bi doo ko waxa noonu la ilaha illallahu la ilaha illallahu laa jooju mooy dàq nga ne amul kenn kuy yàlla kudut sunu boroom benn buur bi di yàlla amut laa jooju day dàq mu ne kuy doog a tàmbali na koy waxe noonu di jëkkee laa ilaha illallahu mu ne maa tahzimi ànd ak màggal yàlla ca wax ja yaa uqya yow saa mbokk dee ko waxe nii yaa uqayu mu ne wal muntahi ka nga xam ne nag dem na ba egg maanaam ki nga xam ne yëg na ne egg na ca sunu boroom muxtasaru mën nay gàttal billahu ci di wax allahu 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 wala muy wax laahu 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 ñi nga xam ne àgg nañ moom mën nañu yem foofu gàttal mbir ma sëñ ma bi daana ko dégg muy wax lii ci saa nopp bii ba bët set fekk nit ñaa ngi nelaw sëriñ ma bi géey am naa loolu ca moom de dégg ko muy tudd yàlla ba bët set te xawma loolu ñaata at la bari na nag ko wax rek la ilaha illallah la ilaha illallah ñëppay nelaw billahi lazi la ilaha illahu yal na waxtu wii ma nga ci àjjanay firdawsi ndeysaan góor yàlla dëgg ngooga sëriñ Tuubaa nee na wakkas fu naa nekk fi di wone asraaruhu ay mbootam moom turu yàlla laysa yaliix yellul wona fii ndax xaju fi li kaw ni sirrihi ngir nekk gi mu nekk mbooti turu yàlla bëhrën di ak géej amiqin géej gu xóot faman yurid képp ku bëgg kasfa lezi wone la nga xam ne te dammana lamboo na ko moom turu yàlla ku ko bëgg a wone yu tallixu faw mu fase adduniya addina talaaxan ak pase bayina pase gu wir pase gu bir ndax asraaruhu ay mbootam moom turu yàlla ax fa làqu na lool min an tuk taba ci ees di ko bind fii saxiifatin ci aw këyit li kulli si tasarufi ci képp kuy sotti mbind lott nga ci bind mboot yu kawe yi nekk ci turu yàlla bal lu fi nekk innaha naka turu yàlla des na ame secret ba tunaalu des na ame secret ba bil muqabbala ci jàkkaarloog sëb sëriñ bi lay jàngal lislaam wa bil musaafaha ci mu déy la ko gémmiñam ak sab nopp sëriñ bala yéene jàmm ba gërëm la muy sa sëriñab lislaam mën na la koo wax ba mu dugg say nopp leeral la ko nga daal di jàpp secret turu yàlla wa waaye laal mujaadala mënee suta am turu yàlla woowa ak mbooti turu yàlla wa ci di weddanteeka biijanteek sëb sëriñ tunaalu dees na ame mbooti turu yàlla ya bi tasliimi ci ommatu ci sëb sëriñ wal mujaahada ak ngay jiyaat ak sa bakkan waaye laa bil munaakarati déet nga di ko ame ci ay weddeeka weddente wal mubaahada aka sorenteek gaa yu baax ya tunaalu dees na ame mbooti turu yàlla ya bi ixtilaafi nafsin ci nga wuuteek sa bakkan bañ koo topp ca la ko neex moom sa bakkan wa hawa ak wuuteek sa banneex bañ a topp sa banneex laa bi isdirai dee su ko amee ci di xeeb ku li man képp nit ku baax koo xam ne hawa am na
sabxan ak jiitu yàlla jiital na ko nga di ko jiima xeeb